الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين. Tilène TV leeru diine. الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين. Tilène TV leeru diine. الحمد لله الحمد لله الحمد. waxkat bu fi wax lu wuuteeg diine ak suñu aada bu ñu ñëw te dénoncé la ne la bàyyi waaye dañuy fëkk plainte yóbbu la police wuute ci jullit ñëpp ñooy ñam waa ànd sàmm jikko yi moom mu nekk seen coordinateur fii ci Njàmbur bokk ci bureau national bon li mu bëgg a wax ci wàllu sàkku xam-xam lu mu xam ni ndaxte ab jàngalekat la boole ci bokk ci membre fondateur yi nga xamante ne si li ñu tuddee Rabitatul Madaaris Qur'an xam naa si daara yu bare duñ koy miin moom Oustaz Alioune Badara nii daara yi li ñu lëkkaloo fii ci Sénégal ak Louga ña ko fondé ba ñun ñu taxaw ci bokk ci kuréel boobu moom ñii moo bokk ci ña ko doon tabax ca njëlbeen ga moom ak Cheikh Ibrahima Dramé ak si Jega Bay ki ñuy bëgg a jox kàddu gi bon jàpp naa ni suñ ko xamale woon ci ñetti branche yi rek day doy sëkk mu bokk ci nit ñi war a taxaw ci tànk war a wax bon maa ngi ñaan ñëpp nañ ko déglu ak xerawlu déglu ko attentivement lim ñu nar a jàngal ci wàllu xam-xam ak sàkku ko bon al ustaz al imam billahi min ashaytan rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara di nuyu waa daara gi yépp di ko jaarale ci soxna Sukayna waaye di ko jaarale tamit ci sëriñ daara yi sëriñ Aliou Ngom ñu ngi lay delloo njukkal bu baax a baax yow tam ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy def ci dëkk bi ndax ku dégg sa tur ci dëkk bi rek sa xel day dem ci jataayu diine yi ñoom sëñ Cheikh Mbaye Seck sëñ Badar nga xam ne sama wëllëg la bu yàgg moom xam naa ko lu yàgg bi sax sëñ Cheikh Mbaye mi ñuy waxtaan lu yàgg may door a xam ne nekkee mooy woykat waaw nga xam ne loolu lu yàgg la ñun yàlla dolli ko wér xel doy di ziyaara bu baax mboolem ñi fi teew ñëpp rek góor ak jigéen mag ak ndaw ni ko sëñ Mahmoudan Amar waxe sànq teewaay bi fi teewoon nga xam ne teewal na fi sëñ Dan Mbakke waaye teewal na fi mboolem këru diine yi yëpp ci dëkk bi teewal fi tamit sëñ Ablaye Diop mi nga xam ne mooy borom këru soxna Sukayna xam ne jàkka ji ma nekk moom moo fexe ba di dugal na ko ci sañ-sañ bu mu am ci man moom ak sëñ Mahmoudan nga xam ne sañ-sañ la bu mu am ci man ñu jël ci teg ma fa ci seen sañ-sañ la ñu ngi leen ci ziyaara bu baax waaye nag léegi nag ci liggéey bi la rek ni ko sëñ Aliou waxee jot moom yombul waaye nag dafa am loo xam ni boo ko seetlee ak nit ki day am loo xam ni yaa ko moom ci sa bopp waaye dafa am loo xam ni say bopp ñoo ko moom soxna Sukay nii xaw na noo gëj a déggante tuuti ndax téléphone problème mu ñàkk numéro waaye xam-xam rek lañ ko mos a xam lim daan jokkoo lépp ci wàllu gëstu xam-xam rek la tey loolu moom moo ko jural mu mën a am liggéey bu toll nii waaye loolu moo ko mën a may natiija bu am bu mel nii muy résultat bi nga xam ne génne na ko ndax lii nag dëgg-dëgg ni ko si ñaan yi waxee ni moom mënu ko keneen nag keneen mënu ko li tax moom mu man ko moo di ne ni mu demee la en tant que jigéen xam-xam jaral la
nga jaar ko fa ko war a jaar te yéen rek war ko ak liggéey suñu borom subhanahu wa taala nga man koo def ci sama mbokkum jullit sa mbokkum jigéen mooy gën a yomb ci góor mën ko secret bi loolu rek la ndax jigéen la ne ñoom ni mu mën a waxee ñoom yéen du ngeen ko mën a waxee ñoom ni mu leen mën a jegee ñoom yi moom yéen du ngeen ko mën a jegee noonu ni mu mën a waxante ci seen biir nga xam ne ni mu la mën a yee ba mu dugg sa bopp loola góor du ko mën secret bi loolu la waaye nag mu am lu mu ko jàll nag bu yàgg ba tey ndax loo gis lu nekk nit ki di ko def am ci yenn yi suma borom dalay wax yow jéemal li nga man maa lay defal li nga mënul donc moom jàng ak jàngale lay jéem li ci def nag mooy jël ko defaat ko ci nit ko suñu borom moo ko ci jàppale ndax innama al a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa daanaka waxtaan bi ngeen koy tënk rek ci njëriñal li ngeen di def ndax nit li muy def nga fàttali ko xamal ko li muy def njëriñ li ci am solo alquranul karim moom ngeen di jàng di ko jàngale muy loo xam ne si liggéey gënu koo man ni ko ñoom suñu Aliou Ndom di defee ci rabitatul madaris qur'aniyya noonu la ko soxna yi di defee kon ñëpp benn la liggéey boobu nag nga xam ne moom la ñuy def képp ci leen bëgg a waxtaane tuuti rek ci njëriñal alquran ndax suñu borom subhanahu wa taala dafay wax ci alquran yi allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min adulumati ila an-nur ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla mooy seen njiit mooy seen kilifa mooy ki nga xam ne moo yayoo seen njëg waaye liñ ko teg da nga yuxrijuhum min adulumati ila an-nur da leen di génne ci ak lëndëm di leen yóbbu ci leer ñu gis ne alquran ci boppam moom leer la alquran di ngeen di jàng leer la kon ko ak leer xamoon noo koy amee ak xool ak alquran kon lii ngeen di def na ngeen xam ni leer ngeen di taxool ndax alquran ci boppam leer la waaye alquran ci boppam ak toj la alquran ci boppam yërmande la wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin suñu borom nee na man maay wàccee ci alquran bi loo xam ne saafara la waaye dinaa ci wàccee loo xam ne yërmande la waaye ngir ñan lil mu'minin muy ñi ko gëm te gëm alquran weesuwul nga bàyyi sa yitte dem di ko jàng ndax mag ñu toll nii man ni ma déggee woon yëf yi ak bi nga néew li ma gis rek lu ma yéem la ndax am na ci foo xam bu fa nit tollee ci âge rawatina di jigéen boole ci mën a jàng yenn yi ba am si fenn fi kooku kon loolu rek day tax nit ñi gën a xam ne li suñu borom digle ci alquran mi ngi fi kon impossible amu fi ni ko sëñ bi waxee woon sànq rek min al mahdi ila lahd xale bi bi mu juddoo rek ba muy dem ca biir bàmmeel diggante bi yëpp boole na say jaar kon day aju rek ci pas-pasu nit ki kon alquran yi ngeen di jàng lu ngeen ko xool kon na ngeen koo yokk ndax suñu borom moo ne maa ci def loo xam ne shifaa la te yàlla kenn wérantiwul ay waxam du dañ kon ak wér rek la ñu mun fu wér jaaxal demal ci alquran jàng bi ngeen koy jàng di ci góorgóorlu di ci def boobu ngeen di def di ci sonn arab yi ngeen di def ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy kuy jàng alquran ba noppi di ca sonn dafa am ñaari mbir yu ko ciy fekk jàng bi ñuy jàng waaye coono bi mu ciy sonn ci njàng mi ni muy jafee ci moom muy ijji di dem di dellu si waat di dellu ginnaaw di nee na boobaa day am ñaari yoon man yaqra alquran wa yatataa'u fiihi falahu ajraan nee na kii jàng alquran bi ci jënt bi ci sonn nee na am na ñaari may ñaari yoon yi ñuy am mooy benn bi mooy jàng gi koy jàng nag suñu borom dañ fay ci am waaye jéem ji ngay jéem inna anzalnaahu fi loolu la ñuy wax ko taxtu
yàlla ne la jàng gi da koy am dala koy fay mais loolu ngay wax di dem di dellu si waat ngir mën koo man loolu yàlla la ciy fay waaye nga mokkal ko ak nga bañ koo mokkal araf yi ngay jàng dafa am leer bu ne ci moom leer boobu nag jàng gi nga koy jàng mook zikr ñooy sa alquran ci bokk na ci turam yi zikr kon jamono bi nga koy jàng tam yaa ngi zikr te zikr bi nit ki di def jàng bi ngay jàng sa lor yooyu ngay wan dootul bokk ak lor ya nga doon wan la jiitu ndax yooyu leer ngay wan léegi yow moo tax da nga gis yenn saa yi nit ki am feebar boo xam ne day jékki-jékki moom dana ci faju ba sonn ba bàyyi mais day jékki-jékki dootul yëkkati feebar boobu fekk ne lu mel alxuraan day def lu mel noonu moo tax jàng gi ngeen koy jàng di ci góorgóorlu bu leen ko bàyyi mukk nit ki mën na cee faj boppam te du ko yëg ndax yàlla moo ni maa ciy wàccee shifa rawatina nag ngeen di ko def ci coono yi ngeen koy defee ak yéene yi ngeen koy defee ak xat-xati jamono yi nii nga boobu xaalisa ngeen koy defee day faj waaye day wàcc yërmande dafa am saxaabi yi bu ñuy wax Abu Dar al-Ghifari dafa ma toog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam awsini yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko usika bi taqwallah dana yonent bi digal ma dara digal ma de benn mbir moo xam ni dama koy def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko maa ngi lay digal nga taqoo ak ragal yàlla taqwallah mu ni tekk ba yàgg ba yonent bi zidni dolli ma macha allah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko alayka bil quran lu jafe la lu jafe fa innahu nuurun laka fi l ard wa zuxrun laka fi sama mu ne ko li ma lay dolli mooy nga taqoo ak alquran ndax alquran ci boppam leer la du la ñeel ci kaw suuf maanaam yow mi jàng alquran ba toog moom day nekk leer yow sag leer te jullit bu ne soxla nga leer waaye nag mu ne ko dafa nekk ak ndëxañteef ci kaw asamaan si jàng gi nga jàng alquran suñu borom moo la koy dencal dafa mel ne dafa am benn banque boo xam ne da nga ca kaw asamaan yow mi jàng alquran loo jàng dañ la ko fay déposé nga xam ne dañ la ko fay dencal ba ëllëg waaye leneen li ci gën a doy waar ci moom daan génn di jàng alquran ni mu nekk leer ci kaw suuf noonu lay nekk leer ci biir suuf nga xam ne nit ki bu ne kii biir bàmmeelam jàng gi mu doon jàng alquran da koy teew yàlla nañ ko suñu borom defal ñun ñëpp kon loolu nekk loo xam ne ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax xam ni wattu leen seen temps di ngeen di def nii lu màgg la loo xam ni dañuy wax ni ëppoon naa bañ a def ndax xam nga soxna ci toogoon di jàng borom këram bi nekk ci gannaawam ko xool xam ne ñii ñaari mag la mais dañoo foofu ndax ku dem ba àgg ci yenn aaj yi mën a jàng ñu ni jàng na saara amma ba naas juz ba mujj bi loolu lu rëy kon yàlla yàlla barkeel ñun leen ko waxee tamit alquran nekk loo xam ni day waaraate ak waaraate la ndax dañuy wax ni boo bëggee waxe sunu borom subhanahu wa taala da ngay dem julli boo duggee ci julli ci li nga war a duggee ci julli rek yaa ngi wax ak sunu borom subhanahu wa taala waaye boo bëggee sunu borom wax ak yow nag jàngal alquran macha allah man kii jàng alquran yàlla mi ngi wax ak yow ndax yaa ayyuhan naas qad jaakum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahma lil mu'minin yàlla ma ne yéen jaax nit ñi wàccee naa ci kaw suuf si loo xam ni ak waaraate la bu jóge ci yàlla waaye ginnaaw waaraate boobu nga xam ne doo ko jàng muy wax ak yow di la waar mais nag dafa nekk shifa ak faj li ma fi sudur ci li ci dënn yi dënn yi nag mënees na koo firee tamit xol nga gis ne alquran bu dara xew da ngay jékki-jékki li jullit ñëpp di wax rek loolu day dikk nga xam ne bu tiis amee bu xew-xew amee bu ñàng bu tiis li ñuy wax mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dafa wax ni wa bashiri sabirin alladina ida asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un yàlla na leen bëggalal way muñ yi
mu mel na dal ni ko way mu ñu ñooy ñan mu ni alladina ida asaabathum musiba ñi nga xam ni bu leen aw tiis dalee xaalu dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kon tiis day daal nit ci xol waaye nag shifa bi ci alquran am mooy ñooñu bu leen dalee ñoom dañuy daal dellu ci yàlla daal ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ñun yàlla moo ñu moom ca yàlla lañ jóge woon waaye nag ca yàlla la muy dellu kon tiis wi lu mu rëy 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 dañuy xam ne suñu borom moom moo ko dogal dal loolu jullit ñi rek ñoo ko am loolooy tax kon shifa lima fi sudur loolu tamit bokk na ci li nga ko mën a firee waaye teewul leer gi nga koy jàng leer boobu day dem ba mujj mu dugg ci sa xol jaxasoo ak sa deret moom alquran dem ba mujj nga continuer mais day dem ba mujj mu jaxasoo ak saw yàpp day dem ba mujj sax mu mujj moom fëll moom alquran wër la di la assuré waaye nag di la aar loolu nag li koy maye mooy ñi ngeen koy defee ñi ngeen koy jàngee yitte ji ngeen ko jox mais gëm ji ngeen ci am ak yéene ji ngeen koy tàmbalee ndax bala ngaa tàmbali da nga koy tàmbalee bi niyyati xaalisa da nga tàmbalee ko yéene ju set wecc mooy tax jàng gi nga koy jàng nga di ko wanaatu ba mujj mu mujj jaxasoo ak sa deret ngay continuer mu mujj mu jaxasoo ak say yàpp nga continuer ba mujj mu génn ci sa der bii mu mujj mu wër la moom ci boppam nga xam ne tey am na yoo xam ne bu ñu woon bële ba nga àgg ci yow alquran moo koy kaar ku ne xam na suñu réew mi ak suñu jamono jii ñu toll lu ne xam xew na fi lu ne ay liggéeyanteeg ay yàqalanteeg jógal di defal ay pexe waaye boo saxee ci alquran mooy dem ba mujj mu nekk sa garde corps ndax garde corps nag yenn saa yi mu gaañ nit te ki nga xam ne noonu garde sax du ko yëg wala du ko yëgee sax du ko neex alquran nag mooy garde corps bi gën a wóor nga xam ne dara lu jóg nar a jëm sa kaw même bu la ay doon waxal loo xam ne du dëgg alquran ji ngay jàng dana nekk sa garde corps ba dana dem ba mujj ñoom ñu dem ba xam ni lii kat ñu doon waxal diw nekk te du dëgg loolu alquran da koy def kon ñu bàyyi ko xel bu baax ndax garde corps yenn saa yi par exemple bu fi ñëwoon nit mën naa jekk xër bëgg a daw jëm ci kawam mais ni ngay jógee garde corps yi mën na laa gaañ te moom bu ko yëgee pourtant da koy metti ndax xam na ni ku ko bëgg la ku la woon mais nag yoon moom mayewul loolu nga di bëri rek daw daal jëm ci kaw alquran it boo ko dee jàng moom moomul nangu nit ñi bëri rek di daw dal sa kaw bu dee appareil bu dee bëri rek alquran da koy faagaagal ci saa yàlla nañ ko suñu borom defal kon loolu na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax waaye alquran ci boppam moom it dafa dellu si waat nekk nuur waaye nekk aw lay leer la moom alquran nekk aw lay nga xam ne lépp loo xam ne si rek yéeféer yi ñu ngi ko doon laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran tontu na ci amul qadiya bu am ci kaw suuf boo xam ne rek alquran adduwu ci kon nga gis ne sunu borom subhanahu wa taala mi ngi wax yaa ayyuha nnaas qad jaakum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuuran mubinan sunu borom yéen nit ñi sunu borom indil na leen loo xam ne aw lay la waaye gannaaw bi mu nekkee aw lay woow la ci yàlla la jógee te ku yàlla la yàlla da nga am lay yàlla ñun moo yor sunu lay woowu mooy alquran ji waaye nag nee na ma wàccee ci yéen leer boo xam ne leer bu leer la bu wér nuuran mubiina nga xam ne nekkul leer yam ca ne dafa nekk leer boo xam ne dafa biir leeru alquran boo ko takkoon ci projecteur bi maanaam projecteur bi boo ko xaajoon junni yoon melul ne leeru alquran leeru alquran nag du caagin ñi ngay gisee leer bi nga koy gisee déedéet dafa am ñeneen ñi koy gis ak ñeneen ñu koy gisee waaye yow mi ci sax te gëm ko aar gi mu lay aar loola moo gën a màgg fopp leer yi ñu gis bu ko defee loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax waaye shifa bi mu doon wax lépp lu la jaaxal ak lu mu mën a doon ñuy jàng alquran xam nañ ku ci ne ci ñoom jaar na ci ay diggante yoo xam ne si gis nga ne alquran moom dala cay génne am na ci métti yoo xam ne si ak jàngoro yoo xam ne si benn sëriñ daara nga koy wax rek mu defal la loo xam ne si moom ci boppam xam nga lim la defal yow mi sa bopp xam nga lim la defal te tëggu ko fenn fu du ci alquran loolu nag suñu borom moo ko ci def te ku ko sàkkoon am ko te dara amu ci lu ciy mat a xeeb gis nga li nga xam ne moom la ñuy gën a ëpp lu ñuy jàng mi suratul Faatiha nga xam ni danañ ko jàng lu bon bu dee ci farata yi rek fukki yoon ak juróom-ñaar ci bis bi boo yemee ci farata yi
ndax boo ko jëlee ñaari rakkay suba ñeent yi tisbaar ak ñeent yi takkusaan ak ñett yi timis ak ñeent yi gee moo lay jox fukki rakk ak juróom-ñaar nga xam ne alal aqal da nga ko jàng fukki yoon ak juróom-ñaar ci bis bi moom Fatiha moomu boo ko dee jàng ni nga ko war a jàng ñi leen ko soxna sukkay na di jàngalee ngeen di ko jànge noonu ba miin ko ci noonu ba jekk ko ci loolu bari na lu ngeen di jug di dem ci kaneen jël ko yéene jublu suñu borom subhanahu wa taala wakkir na ci barke alquran jàng Fatiha jàng ko benn yoon wala ñetti yoon wala juróomi yoon wala juróom-ñaari yoon boole ko ànd ak yaqin ak gëm di nga gëm alquran mu fajal la sa bopp moo xam jàngoroy biir la wala jàngoroy bitti bu ko defee da ngeen koy bàyyi xel bu baax a baax ndax njànginu alquran ni ko soxna si doon defee léegi nga xam ni tajwid la ko doon jàng bu noppi ñu di ko laaj muy tontu diggante ñoom iqlaab ak ñoom ixfaat ñoom yooyu nga xam ne man fàtte woon naa leen sax maanaam yaa ngi koy jàng ci nit ñun xam nga ne yaa ngi koy jàng yaa ngi indi adaab mais tur yeeg yooyu dëgg man soxna si daf ma dimbali sax ay xalxalaat ay ñoom idgham bi gunna bi ghayri gunna ay iqlaab ak ay izhaar ak ay sifzaat na jaa shakhsun qad sama min tayyibatin fi da zalima yëpp léegi la ñëw ci sama xel lii tey léegi la del ci wax ci sama xel nga xam ne nekkoon na fi nekk dañ koo réveillé loolu kuy jàng kat xam nga loolu da ngay muraaja waaw wala ay dimbali ngeen ni bu baax a baax et puis dañuy fàttali ne jamono yu metti ya nag nga xam ne seen bi yooyu boo ci génn du am ay not waaw ba am dalay fàttali jamono yu metti pour la yàlla man day jàng ba yàgg man ni tekk man delluwaat te daara jëkk carrément kon ngeen di ci góorgóorlu ci njàngin bi ndax njàngin bi moo leen ciy dimbali mooy noonu ñuy koy defee muy maxaarijul xuruuf araf bu nekk ni nit ñi amee ay tur noonu la araf yi amee ay tur il faut ngeen xam ko loolu araf yi ñaar fukk la ak juróom-ñett day mel na nga teg ñaar fukki nit ak juróom-ñett ñii di góor ñii di ay jigéen ku ne daa am turam koo bëgg moom ñii la ngay jaar ci turam kon ñu leen koy jàngale di leen góorgóorlu di ko jànge noonu ndax fan yi rek maa ngi koy waxtaane ci jàkka ji may leen qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad bari na ñoo xam ni rawatina ñu jàng tubaab boo leen ko bindaloo teel la ñuy bind qul huwa allahu ahad teel la ñuy def ca feebar allahu samad la ñuy bind ndax li ñu dégg dafa am lu ñuy wax xulufu xalqala muy loy yi nga xam ne noo leng loy araf mooy loy ndax boo demee ca tafsir ba da lay wax ni boo si gisee occasion rek comme gars yi rek taxrif mag taxrif ñi koy firee loyaan taxrif mi ngi mun koy firee loyaan kon yenn loolu araf mooy aw loy yooyu da ci am loy yu léegi mooy nga xam ne da ngay wax nangam mu mel na nangam nga wax fekk nangam la comme qul huwa allahu ahad boobu ahad indi xalqala al ahad nit ki day dégg tëb ahad moo tax ñu bëri ahad la ñuy wax wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad fekk na yàq nga foofu day bonde dañ koy bondeel xalqala qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad te xanaa lu waay dégg di fan dégg ci réseaux sociaux yi ki yàlla mu ay bëtam nee na ci fukki at ak benn mus ta jàng dara muy góorgóorlu boppam di góorgóorlu boppam ba mokkal ci nee na moom benn araf la xam ci alquran boo xam ne sëriñ bi bindaloon na ko muy baatu arafu jeel daa araf da képp la xam nee na bu yàlla bu ay bëtam say da rek la xam kon kooku rek war naa tax ku jàng loolu sax war a jàng ban waa ji day wax moom mu rus ma man boo doon jox da ngay rus day rus kon ci araf yooyu ngeen koy bàyyi xel ndax ñu bëri boo wax dañ naan dañuy jur ay araf boo ndax njàng alquran aw da ngay joŋe rek njàng alquran bu bëggee daa yoon araf da ngay joŋe boo joŋewul doo ko jàng noonu te joŋe rek wax dëgg yàlla ci jigéen la loolu de moo ko ñu ne wax xaw ma lu mu wax
soxla kilifa la comme noonu ndax benn imam dañuy wax ni benn waaye dafa nekk paa boo xam ne dafa xaw a naqar rek waaye xale yi dañ koy toon ci koñ bi bis bu ñu dajee boo ma ko waxee nag yow da nga am dañ koy toon ci koñ bi bu ko defee day sàngal benn bis mu ànd ak imaamu jàkka ji daa ànd ak suñu imam ñi xale yi da ko toog mais paa tàng xool mu ni pat rek ànd ak imam paa tàng xool tey doo wax mu ni pat rek ndax imaam dañu dem wax ñu ñaaw léegi nee na maa yee paa tey dama doon wax lan la muy leen comme d'habitude loolu la daan jox dem leen loolu leen doon jox dem ba bërki dem ba imam dem ngeen dox voilà kon arab yi ni nga ko war a jàngee na ngeen ci bàyyi xel ndax bu ñu wax rek ni duñ ay arab ñàkk ko yor waaye boo ko yoree bu ñu wax soxna Xadija Daraame moom Sëriñ Ibrahima Daraame mi ñuy tudd léegi suñu wëllë nga xam ni yàlla ak moom moo tax ñu dugg ci rajo ba léegi nag ci biir yi nga dégg naar jël ndam bi indi lu kon biir bi du arab biir bi du fi arab لا فضل لعربي على عجم الا بتقوى الله تقوى الله الدنيا am ci nga من الاسلام لا دو عرب دو درب ñoo فليس يجب سواء باسم سفاهة الفتى وسوء الفهم سنت الله yaa ngi dégg ñu mu tax ñam ñi da ngaa war a wax déedéet wala doo am dégg lu baax déedéet moo tax mu bindoon xasidam bu njàng boo garaaw googu nga xam ne mës naa koo tax ay naar ca xalit bi ñuy doon caxante nii caxi àdduna ñii rek waaye dama sonne te bëgg noppalu dem bu sëñ Tuubaa boobu laa leen jox rek waaw ak shiinu mu'jamatun wal shiinu mu'jamatan wal kaaf wal raa lir raa wal baa wal baa wal raa may leen suba rek laa koy firi ñu nekk ndax booba sonn naa te bëgg na maa tëdd mu ngi bindal ñu ne ra ba ra su ya ni wax lu mu doon daa am fi mu foofu li mu bëgg a wax rek ashukru li rabb wa huwa al-barr ashukru ndax sëñ bi day jàng ci alquran di tagg aayaat yi di jàng di tagg yonent bi di tagg turu yàlla yi di tagg turu yonent bi di ba mujj nag mu jël ci araf yi moom bi nga xam ne yëf yi jekk bu mu ko jëf mu bëgg wax ne ashukru li rabb wa huwa al-barr mu ne la ashinu mu'jamatan seen sunu tooyal wal kaaf nga teg ca kaaf war raa nga teg ca raa muy sukkur mu ne li raa wal ba sukkur boobu nag li mar bi kon moom ñëw na borom raa beeg baay nii la rabb moomu nag dafa am weneen tur boo xam ne boo ko dëppee mooy barru moo tax mu ne la ashinu mu'jamatan wal kaaf war raa li raa wal ba wa huwa al baa war raa waaye te biir xas dëgg dem na ba ci biir nag mu naan la yow mi nga xam ne yaa ngi jàng xas dëgg di ko teewlu nag bu sonal sa xel de bu jàpp ni ku weex ko bind déedéet xas dëgg ñu la ko bind waaw borom dër bu ñuul moo ko bind moo ko moom kon ñu gis ne jàng mi kenn moomu ko yii it rek la ximbal nga koy jox rek suñu borom may la ci lim la ciy may kon njàng moomu ngeen bàyyi ko xel ndax dama koy faral di misaal ci wolof baatu mag ñu bëri mënoon ko bindoo ma xaalan la jubal mag fekk na dafa bokk ci araf yi leng yi mooy rufu xalxale la yooyu da cee bokk ndax boo téyul rek mag ngay wax fekk na bë la moomu ñu boo ko bëggee xam nag da ngay indi baatu ci wolof boo nee mage rek xam ni baat bi kon gëla boo nee magam xam ni baat bi kon gëla kon yooyu ngeen ko bàyyi xel noonu lan ngeen ko mën a wax ci wolof da ngeen xam li ngeen di bëgg a wax ci arab ndax loo ci wax rek dañ koy yàq kon xuruf yooyu ngeen koy fonk ñi leen ko soxla ci waxee ni mu ko waxee ak naa mu ma ko jàngee yéen a bokk mëkkandoo suufu suñu bës yi ni mu ko jàngee di leen ko waxee da ngeen a war a jàpp noonu ngeen ko war a waxee ndax lee tax na ba jógee suñu borom ñu war koo jàngee ni ko yàlla waxee te ngir nga mën cee jariñu ni nga ci war a jariñoo xaw nga jàngee ko ñii ñu leen koy jàngal boo ko defee sa yitte yépp nag ba nga xam ne nag amoo loolu mënuloo ko suñu borom subhanahu wa taala xam na ni nag def nga sa yitte yépp waaye da nga ko mënul moom mu jël yool moom fayal kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax yéen a ngi ci loo xam ne man bi ma ko soxla si ni ma ko expliqué dafa fekkoon na ci tukki mais biig laa ñëw ndax loolu dañ yiw loo xam ne ñëw bokk ko nit ñi dëgg-dëgg loolu aw yu mënu ko weesu na ngeen fii foo ne fan lañ fi waroon nekk fu gën fii kon loolu faaw ñu bàyyi ko xel yitte jooju nag ngeen gën cee góorgóorlu
bu ko defee alquran moom moo demee noonu te li ci nekk lépp li kii doon wax naan xajul ci cin li xajandu ci de li ci nit ñi xam mënuñu koo wax fii xanaa kay dañ leen ci wax loo xam ne rek day tax ngeen dem ciy góorgóorlu bu ko defee ngeen bàyyi xel ci faatixatul kitab bu gën a góorgóorlu ci gën a góorgóorlu bu baax waaw ndax lu mel ne alhamdulillahi rabbil alamin bari nañu buñ Sénégal rabbil na ni wax rabbil alamin arrahman arrahim ñu bëri rahman rahim na amel nga ñu 4 araf bon barke du leer laa wax arrahman arrahim bu fi nekk ñu naan kii day arabal ak daa doojal yooyu doojal nan la ko wax mais amel nga ñu 4 araf alhamdulillahi rabbil alamin boo ne rahman arrahim manqué bu boobaa bu dee ci ñuy adat 62 ngeen amel ci biir ñaari yooyu ba jekk kon arrahman arrahim maliki yawmi diin wala maliki yawmi diin iyaaka jooju da ngeen koy dëgëral iyaaka ndax day abal ma ci wolof bokkut ak abbal ma abal ma bokkut ak abbal ma iyaaka yow kon yow yaa ngi anel yaa gis adanga araf iyaaka ndax kii bu ngeen taxaw ni ko abal ma sidda woo ko mais boo ko bëggee ni ko abbal ma mooy moom bu mu la abal ma dem ca keneen mu abal la gis nga ni mu soree bokkul dal nga war a wax dal ni dal waaye xoolal boo ci yokkee ni dal gis nga ni mu wutee dal waaye boo ko sindaa rek mu jox la leneen dafa ni dal ak wala dal la wam sol kon yooyu maanaam pour mu leer ci seen bopp ni loo ci war a wax te waxoo ko na nga ko war a waxee rek ma ngay wax leneen te arab moom moo dul wax ci dara arab moo dul wax loo wax ci làkku arab rek mu wax leneen kon loolu dañ koy bàyyi xel bu baax a baax te xam ni mbir la moo xam ni mu mat a bàyyi xel la lu mel ne inna anzalnaahu fii laylatil qadri ñu ciy bari inna ndax ñetti laylatu yi dañoo sësaloo ñëpp nag benn bi leen ko wax inna anzalnaahu fii laylatul qadri fii laylatul wa maa adraaka maa laylatul ndax ñu ci bari lu mujj ji moo leen nax rek fii laylatil la fii laylatil qadri wa maa adraaka maa laylatul qadri doo lu mel ne li ilaafal bari nañu bëri li ilaafi Quraysin li ilaafihim ndax li ilaafi bu njëkk bi moo leen di nax waaw li ilaafi Quraysin ilaafihim kon yooyu nañ ko bàyyi xel ay sew la yoo xam ni faaw ñu di ko bàyyi xel mooy tax ñu mën cee génn ci yu bare kon loolu nañ ko bàyyi xel xaw na noo guddal waaye nag ni mu demee la xam naa damay yemandi foofu ba beneen yoon ñuy sant bu baax a baax soxna Sukayna di sant ñoom sëriñ Cheikh su yuuxu yi maanaam dafa mel ne gis ak lu mat ñetti Cheikh wala ñeenti Cheikh kon su yuuxu waaw Kébé fil la dégg nga seet ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar suñ badam ñëpp ñu ngi yeesal suñu kóllëre suñu digganteeg moom waaye di sant soxna yi bu baax a baax di leen ñaanal yal na suñu borom barkeelal leen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu département bi waaye suñuy jóole ni ñoo nekk ni te mu teewal ci suñu Ibrahima dara ngay si jaga ci rabi ko ñoo xam ne bon tey jii mën nañ ni boo fi teewee yow teewal nga fi mbokk kii waa Touba yëpp damay toog ba sëñ Mouhamadou nee na bu soñoon tey day toog ba ànd ak ñun ba mu jeex tàkk nee na soxna Sukeyna Mbay mii day jigéen nag waaye day jàmbaar nag day jigéen ju man góor ak borom këram it di sëñ Abdallah Diop di kenn ci moom sëñ Mouhamadou mi nee na mu am fi ñaari teewaay teewal boppam teewal borom këram nee na yàlla ndax dogali du mu agsee toog tase fi ak soxna Xadijatu Diop di mbokk di xaritam nee na moom daal moom mën nañ sax ci délégation la bokk nee na ma ngi koy nuyu bu baax di nuyu soxna Fadi nee na suba la àjjuma. salaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi jégalu. te sëñ Alioune Badara. suuratul jumaa bi. damaa wax fukki aaya ak ñett fukki aaya la ak benn. jërëjëf ci gàgganti googu ci alxuraan bi loolu am na solo. nee na ànd gi mu ànd fi ñëw gi mu ñëwit ak ñu xam ni suba la àjjuma te moom Imam Alioune Badara Wade mi ñoo nekkandoo ca
ca jumaa ja te ku xam aljuma ak imaam guddi gi waajal xutba ga suba gaak na nga ko nar a bindeek yooyu ci soxna yi nee na bég ci soxna yi suñu waajur yi fi ne ak jigéen ñi ñoom fa taallamu li borom xam-xam yi naan fa taallamu fal ilmu miftaaxul ulaa mooy caabi yëkkatiku dara desul benn bunt desul li saadati ngir texe muxlaqa bu ñu tëj bu dee xam-xam a ngi fi xam moom nee na xam-xam moom buntu yëpp lay tijji bunte yëpp la caabim di tijj te jàng suñu waajur yi jàng léegi suñu yaay yi doon jàng alquran léegi wane na ni du wees yaa sëriñ bi nee na wane na jàng du wees de minal mahdi nee na wax dañuy wax naan tàmbalee ci berceau liir bu juddee ca jàngam fa lay tàmbalee ilal laxdi ba jëm te fañ koy tërale ci biir bàmmeel waxtu ni buñ amee ñu leen encadré imaam nee na nag bu surtout bu ñu amee ñu leen encadré bu baax nii nee na njàngin mu baaxee nii ñu wax fi li ñu wax ba ñu wax fi li ñu wax nga sant nañ yàlla ci jotaay bi sëñ Mouhamadou nee na moom day ak ñi mu àndal sant nañu yàlla ci jotaay bi sant ñi leen xamal lii santit sëriñ si daara ji leen doon xamal lii na saaba ya daan def ndax la saxaba rasul sallallahu alayhi wa sallam daan def wa kashafu daan wuññi bi junnatal afaafi lépp luy lëndëm ci gox yépp bil ilmi ci xam-xam nañ ko daan wuññee wal amali ak jëf wal wifaafi ak dëppoo lamp boobu nee na dañ taal fii nee na moom nañu taal ci gox bi tey ndax gox bii de sëriñ bi nee na ndax gox bii ku ko xamoon ku ko xamoon xamoon nga fi yeneen wax na nag daal di muñ nag nee na ku ko xamoon nga fi yeneen sëriñ bi jërëjëf sëriñ bi nee na asalaamaaleykum bon nag mbooloo mi ñuy ñaan tàllal loxo yi suñu sëñ bi ñaan lee ba noppi rek ñu bàyyi ko mu yeewu ko nank ñu waajal julli gi suñu paree ni eggale programme bi incha allah bismillah ñu def ñaan الصالحين من الخيرات والرسل إلى نهج رشد وقنا ضلال وعن الدين والشيطان وكمل العلماء ونفسه وهب لنا كل ما نختار ورد التي سعد في حرم الذي تعصي ولا غمنا صح لنا بدنا اللهم دمر كل أعضاء بنا حمل بنا وحينا وإننا وإننا عز الكتاب ربنا وصلي على النبي وصلي وحبه حاجه am nañ fi ay cadeau yu ñu war a jox imaam yi am nañ fi ñettom programme loo tënk daaw ba di ren ñu koy jàng daaw ba di ren ëpp naa soroxe nañ ko def nang ba mu yegg ci jàmm imam Jaw ñu ngi lay ziar bu baax a baax ñu ngi lay ziar bu baax naka waa dëkk bu baax ñëpp ñu si ñu sant soxna yi ndax soxna yi ñoo moom bis kon ñoom lay sant soo ko sant seen Cheikh Touré ndax wax dëgg yàlla ak ñu war a waxee li ñàkk bis bi rek maa ngi ànd ak délégation bi nga àndal nag maa ngi ànd ak Pape Sylla ak Dame Sylla maa ngi ànd ak ñu may tuuti imam mu jàllee kàddu yi ñaan ak dégloo bismillah imam maa ngi ànd ak Mame Maodo sama doom ak Pape Aye Diop ak góor gi Sall ñooñu laa àndal tabaarakalla sama xol sedd na guy bi ma ànd ak ñoom it ñu ngi nii toog maa ngi lay sant oustaz Ngom tabaarakalla yal na yàlla guddal sa fan di sant itam tabaarakalla sëñ Seck mii di sant ñi si kaw ñëpp di sant tabaarakalla oustaz bi bëgg a def waxtaan bi sunu kilifa gii si kaw it ñu ngi koy sant muy sa Ibrahima Ndong ànd ko tubaarkàlla sunu kilifa moom itam di Baye Bari Seck kon nag man sama xol sedd na ndax la doomu Alaaji mujj ba wax bi ñuy dem si suñu dem si jàkka ji naan ko dañ lay bëgg nga jàppale suñu jumaa ji mu ñuy yoon de xam naa ne jàppale ma si jumaa ji ku ma ko wax da nga maa yéen yiw ndax tuddi ma am na ñoo xam ne dañuy tuddi ay ndaw rabin wala leneen waaye man tam lii loolu laay wax bi ngeen ma tuddee lii sama xol sedd lu ma si def
lépp lu fi nekk man maa ko war a def baas bii man la waroon lépp lu fi nekk man la waroon ndax cër bi dafa rëy ci man waaye nag li ma ci indi bariwul waaye maa ngi leen ci sant di leen gërëm di sant njaboot gi di sant góor di sant jigéen ñëpp maa ngi leen sant sama xol sedd na alxuraan daal ku la ko séddee mun too ko fay kon nag man tabarkàlla Cheikh Kébé moom dafa may wax ni toujours yow yaay bàyyi daara ji te itam daara ji yow li nga ciy def defuma fi dara lépp moom la kon nag jërëjëf yal na yàlla fay leen. macha allah. takbir. jërëjëf fappoon naa bañ a jàllale. papa yàlla fay la. kàddu yi am na solo. ma daan sal